yëpp yàqu na loola waral waxtaan wi nañ koy gën di jëmee sax ci jigéen ñi moom ñu gën a xam ne ñoom ñooy genn wàllu àddina ñooy xoolub àddina itam ak képp koo xam si bëgg ngaa yàq àddina rek yàqal jigéen ñi kon xam nga islam bàyyi na xel jàngale yar doomu aadama te sàkku itam ñu tàmbalee ko ci jigéen xamal ko ni moom tool la boo xam si dañoo siini ci moom mu mën a meññi gàncax goo xam ni day téye àddina ci anam ba gën a rafet te ci jikko rek la mën a doon kon kenn ku nekk ci nit ñi li ëpp yar bu njëkk ci say loxo yi wayjuru jigéen lay bàyyi ko loolu xissa yu dul jeex mën na cee dikk kon te loolu tax islam jox ko cër bu rëy nga xam ne àddina bi itam li ci ëpp solo boo xoolee mën ngaa xam ni bokk na cër yi ci ëpp solo cëram ndax mboolem koo gis mu taxaw ab président la njiitum réew la wala ab sëriñ la wala kii la xamal ni ak dikkam ci àddina jigéen a sacrifié wu dañuy tuddee tadxiya mooy xaw a tëral bakkanam ngir fi dool kenn ku nekk ci ñun sag dikk àddina xaw naa mënoon a yóbbu bakkanu jigéen alaxira te am na sax ñoo xam ñu ngi àddina yi dund te li génn àdduna seeni waajuru jigéen daanaka mooy jafe-jafe yi am doom jafe-jafe yi indi leen ñoom àddina bari waa na jigéen indi doom àddina ba noppi moom dem barzaq moom kon ku mel noonu nga xam ni siiñ la maanaam mandarga la ci yërmande mandarga la ci jeexital mandarga la ci joxe mandarga la ci sacrifié wu mandarga la itam ci muñ mandarga la ci fekk xanaa xamoo ni bokk na ci liy mot li góor faawu jigéen bariwaano góor goo xam ni su dee lam bëgg ci yàlla am na ko xamal ni soxna su baax soxna su baax moo ko ci dimbali te loolu mën naa koo dëggalee bayit Sëriñ Tuubaa noonu ñaan wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birri yaa mu'inu nee nañ góor xaw naa mën a dab ku ko gën ndey ni mu koy dabee mooy da koy gën soxna góor bu dee nit ki da koo gën ndey maanaam len la ko mën a rawe mooy yàlla defal ko tawfeex mu am soxna su baax ndax soxna su baax ñaari taxawaay lay taxaw ci góor mooy taxawaayu ndey lay taxaw ci moom taxawaayu soxna itam te kër yi nag ñoo leen saytu kon loola war na ñu teel leen a yar teel leen a xamal daraja ji leen yàlla jox kon dañuy indi itam ak niral mooy indi ay modèle jigéen ñoo xam ni muy jigéen ñoo xam ne itam fii islam ak si tey di tabaxub lislaam ñoom dañoo bokkoon ca ñi ko cautionné dañoo bokkoon ñoo xam si dañoo participer maanaam dañoo bokk di ay jigéen ñoo xam si jàmbaar lañu koo ci wax rek nga xam ko nag ndax xam ngeen ni salawaatullahi wa salaamu alayhi daana wax ni jël leen seen ñetti kaari diine ci sayyidatuna Aïsa xuzu sulusay diinakum aw nisfa diinakum fii ala haadihi al-xumayra ci ndaw su xonq si sayyidatuna Aïsa nga xam ne lu bari ci ahadis yi moo ko solo lu bari ci li jaaxaloon nit ñi nga xam ne ay muskilaat la sayyidatuna Aïsa moo ko leeral rëy daraja lool waaye boo xoolee itam sayyidatuna Xadija nga xam ne daanaka lii ma wax ci moom lañu njëkk a gisee ci lislaam ndax ginnaaw lislaam jii ñuy wax nii rek lislaam yàgg na fi waaye lislaam jii ñuy wax ni mu ngi tàmbalee ci salawaatullaahi wa salaamu alayhi sayyidatuna Xadija la fi fekk mu taxaw ci taxawaay bu rafet ak ummu ayman nga xam ne moom salawaatullaahi wa salaamu alayhi moo ko moomoon ndax woy juróom wu góor bi mu gaañoo daanaka moom la ko fi bàyyil woy juróom jigéen gaañu bàyyil ko fi nga xam ne ay mbokkam sax neewoon nan ko léegi nag mën ngaa daal di yeewi ku dem mun leen xalaatu ko mukk day xaar ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgër su ko mayee boppam mu xam ne moom boppam moom daal moo ko moom nga xam ne sonn na ci moom lool boot na ko daanaka yonent sa asal ndax ni ummu ayman ummi baada ummi mooy sama yaay ginnaaw sama yaay lépp rek day wan ni ñoo ñëpp day ñëw ci ñoom waaye tey ñu jël ummu haani ñu jël ko waxtaane ko nga xam ne dana doy modèle ngir jigéen ñi jàpp woowu tur kenn ku nekk xool ba xam ndax koo jël ci ñoom rek am na ku mu nuróol ci jamono ji ci jigéen joo xam ni su dee góorgóorlu na xool na jigéen jooja jaare woon ba mu tolle ci jamono ci situation nam ko doxalee moom tam day daal di génn rek mën a bokk ci buuri diine yi ndax diine garaat yi muy takkal mooy daraja ji muy takkal góor itam lay takkal jigéen buñ ko fàtte jigéen mën naa am daraja ci kawe ci lislaam am na góor ñoo xam ne am na jigéen ñu leen man ci lislaam fii buñ ko waxee Sénégal dina yomba xam soxna Jaaratullaahi ma Mariama bu soo xam nga am na góor ñu bare ñoo xam si xandunu
ay jeexitalam waaw kon Ummu Haani da ngay teel a xam rek ni mbokkum Ali ibn Abi Talib la waaw moom buñ la ko laajoon rek neel doomu bàyyi taxu yonente bi la dafa mel ne Abi Talib mooy way juróom wu jigéen nag mooy Fatimatu bintu Asad ibnu Hasim nga xam ni nday ji itam ku bari ab yëngu ci histoire kii ndax ab waykat la woon di adib di borom gis-gis bu kawe itam moom Ummu Haani mi nag yonente bi salawatullahi wa salaamu alayhi ba muy nekk ci jaahiliya nga xam ne duggagul ci diine yonente bi sàkk woon na ko jël soxna waaye boobu daa fekk mu ni ko sama baay dafa am kum ma digoon nga xam ne waxtaan nañ ci ban yeew ko nga xam ne loolu amoon na muy Hubayra ibnu Abi Wahbin moo tax Hubayra moom lañ ko mujjee may yonent sallallahu alayhi wasallam nag bàyyi waaye bi islam gënee am doole nag mujj naa tuub moom Ummu Haani moom waaye jëkkëram jooju wala borom këram boobu rek daa teqali koog moom ndax xam ne moom teraange yi lislaam di joxe waaye nag nañ ko jox ngir soxnaam su tedd si rek moo tax Hubayra nangul woon a tuub loolu itam moo ci atteb islam bi mu ñuy wax ko yonent bi yonent sallallahu alayhi wasallam da ko wax ni ko ni islam attee de mooy comme tuub nga day tas seenub diggante waaw loola itam nag juróon na lu dis sax ci moom ndax booba fekk na mu am ak moom ñeenti doom te itam déeloon na ko ni ko bu dee comme da ngaa génn ci sëy bi moom njaboot geeg yooyu moom yow ba nga xam ne dama la koy bàyyi ak yow faaw yaa leen di saytu waaye mu nekk jigéen ju am jom nag islam itam jaral ko mu taxawaay bu ma sëkk nag ci sàmm doomam yooyu nga xam ne ñeent lañu te ndawee lool sax teewul nag yonent bi mu ko gisee ci woowu xaal yonent bi bëgg koo wéttali sàkk koo xot ba waat ñaareel yoon ngir denc ko soxna waaye mu tontu yonent bi ni ko la anta ahabu ilayya min sam'i wa min basari waaye nag wa haqqu zawji azimun fa axsa in aqbaltu ala zawji an udayya ba'da sha'ni wa waladi wa in aqbaltu ala waladi an udayyu haqqa zawji waaw yéen saa salaam ni ko dëgg de yaa ma gënal sama dégg ak sama gis xeetu waxin la woon te xam naa ne itam aqi borom kër ndeke moom lu diis la lool ma ragal nag lool rek su ma la nangulee toppatoo ga war ci yow tax ni ma war a toppatoo samay doom duma ko man te sama doom yi suñu boom dafa maa nattoo dama leen a nef maanaam daanaka da ngay xool ni ay maas lañu loolu ko yàlla defaloon moo tax nag bi dugg see itam ne yonent bi su ma sañoon daal nu bàyyi ma nii rek ma jéem a toqi xale yi noonu ba nu màgg bi ci des tam sa àq sa daraja rëy na lool te soo wëlbati ko doon borom kër ci man maa ngi tiit bu baax ñàkk koo mën a matal wala bu ma ko matalee itam samay àqi doom des ni ko itam maa ngi ragal ni su ma toppatoo yëpp samay doom fekk maa ngi ci ab sëy toppatoo samay doom dëgg mën naa am tamit ma sànq sama àqi borom kër loolu nag yonent saa salaam xam na ni rek gàntal gu rafet waaye ci lim ko teg itam xam na ko mooy day am ci góor ñi jigéen ñoo xam ne dañoo ragal xàq te itam mën nañoo seet daal lu bare ñu dugg ci ab sëy jigéen moom li mu ci xool moo ko ciy gis moom dong moo koy gis dañuy wax ni bëtub ab sëy moom jigéen bëtub kenn doy ko ci bëtub boppam rek ko ciy doy waaw waaye bi ma waxee loolu rek yonent sallallahu alayhi wasallam wax ni inna xayra nisa'in rakibna al ibil nisa'u xuraysin ahnaahu ala waladin fi zigharihi wa araahu ala ba'li fi zariyatihi nee na jigéen ñi gën ci jigéen ju masa war gileem mooy jigéeni xuraysin ndax dañoo mën a yéelam seeni doom ci jamonoy ndaw mën a sàmm itam seeni borom kër ci seeni loxo yonent bi wax ko loolu Ummu Haani itam ko jëmmam ku dëgër la woon nag nga xam ni daanaka na mu meloon ci njàmbaar mel ko ci ak dogu ci bi muy nekk ci laataay lislaam bi mu nekkee ci biir islam itam loolay soppikuwul ci xel mu rafet mi ci muñ gi mën a muñ ak njàmbaar gi mu am wa am njàmbaar la ndax xamal ni gëm gu rëy la gëm ndax bari waa na jigéen lu borom këram nekk mu nekk loola waaye xalaatal koo xam ni ba ngay xale rek lañ la ko dig ba nga xam ko ba nga xam ni bi la
xayru xalqullaahi